dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy doo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay dikkaate ci jee musiba bi nga xamante ni moo amaat naka ci géej gi sa Saint-Louis la amee chavirement nag ab bateau boo xamante ni si ab gaal goo xamante ni si dafa defoon ay migrants bu fees del doon dem nag foofee nga xamante ni moo ca bitim réew gaal googee naka ca bël ba la mujjee suux ba am ñu bëri ñoo xamante ñàkk nañ seen bakkan yéenekaay bi diñu ko yeggee ne juróom benn doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan ak juróom fukk yoo xamante ni réer nañu mer ñeenti dong ñoo dal dee rëcc yéenekaay bi naka xëy nañu koo fusal Libération di ko gën a yaatal nag te naan nag tàmbaleeg Barça wala Barça mbir ma dooratina nag daraam nag ab jee boo xamante ni moo am foofee nag ca Saint-Louis ca bël ba la gaal googe dal dee suuxee gannaaw ay problème moteur yoo xamante ni si gaal gi amoon na ko mu ngi doon yëpp nag ay candidat yoo xamante ni ñu ngi doon dem foofee ca bitim réew gaal googe moo mujjee këpp ka ci àllarba jàpp 5 heures du matin nag foofee ca Embouchure ba yéenekaay bi ne lu gën caa tuuti nag lu tolloo ko juróom fukk ak juróom benn passager ñoo nga woon ca embarcation boobee juróom benn ñàkk nañ seenu bakkan ñeent ñoo si dal dee rëccu le reste nag maanaam ñi des ñoom ñëpp nag daanaka nee nañu menteng kenn gisagul leen yéenekaay bi xëy na see fësal lu bare bare Les Échos yéenekaay ne mbir ma yemagut foofee ndax lu tolloo ko 300 migrants yoo xamante ni réer nañ ba saa si tembe kenn gisagul leen situation bi nag dafay gën a métti Les Échos yéenekaay ne gaal yooyu naka ñett lañu Sénégal lañu déparé waaye ba saa si tembe kenn gisagul leen niki démb sa Saint-Louis naka jëye dëgg moo fa am juróom benn ñàkk nañ seen bakkan ñeent ñoom si dal di rëcc gannaaw nag ab gaal goo xamante ni suux na foofee naka ca Embouchure ba L'Observateur xëy enquête si naan nag chiffre yoo xamante ni si koo ko dégg rek sa yaram dafay daw yéenekaay bi ne nag immigration clandestine ñoo ko dal dee def lu tolloo ko junney sénégalais yoo xamante ni si yegsi nañ ci Espagne at mi ñu weesu 703 yoo xamante ni si jàpp nañ leen 47 convocateur boo xamante ni si ñoom itam ñu ngi si parquet yi 2000 projets yoo xamante ni si tasaare nañ leen mystère autour du nombre de disparus yéenekaay bi naka xëy na ci tàqañi lu bëree bëri waaye li l'Indépendant wax naka si mbir moomee jéggi na dayo nee na immigration clandestine tukki bi jaaru ci yoon lu tolloo ko junney ci ay bakkan yoo xamante ni si ñàkk nañ leen ci juróom benn weer yi dong ay waaye musiba naaru lay Sud Quotidien dikkaat ci leneen moo di gannaaw bac bi naka voilà le BFM 2023 yéenekaay bi lu tolloo ko 189 361 candidats yoo xamante ni si ñoo ngi uti naka seen lijaasa bii di BFM yéenekaay bi ne 1276 jurys yoo xamante ni si samp nañ ko ci 1135 centres les premières épreuves jugées abordables maanaam gu ne jàpp nañ ne épreuve yi ñu dal leen jox nag yu njëkk yi nag am nañu ci loo xamante ni si dal na seen xel ki xelam dalagul kay mooy Birame Souleye Diop Yewwi naka fintoon yi moo nga taxaw teeme naka ngir xeexle ko ndax ci jamono ji naka yóbbu nañ ko ca kaso ga yor yéenekaay dikkaat ci kàddu Ousmane Sonko ne daal am na embarcation boo xamante ni si dafa réer ci biir géej gi naka ONG espagnol boobee nag Caminando Frontera naka moo confirmé na naka kàddu yi nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko dal dee yëkkati li nar a yëkkati ko nag ci jamono ji naka di parrainage optionnel nag yéenekaay bi ne grand désordre maanaam buujoo dëgg moo am ci mbir mi yéenekaay bi ne gën caa tuuti 44 459 parrains yoo xamante ni si ay parrains citoyens lañu risque naka syndrome bi nga xamante moo ñu daloon ci 2019 boo moytu dañ leen dal ci 2023 bi yéenekaay bi naka la APR taxaw PDS naka enragé ak seen 13 députés en évitant maanaam laataa ñu moytandiku nag suffrage censitaire nag avec caution boobee nag ñu daanu nag ci ab foire aux élus Macky Sall nag moo ngay blindé contre l'achat ay députés yoo xamante ni si engagé nañu dotus Ababacar Fall Kradé nee na parrainage boobee nag nekk loo xamante ni si dafa indi avancement indiwul avancement moos ci jamono jooje Aliou Souaré di koy feelu naka ci biir yéenekaay bi Les Échos nee na modification article 87 lu dul nag ab dellu ginnaaw démocratie defu ko nee na naka na ramener constitution boo xamante ni si ñu ngi ko defoon ci atum 1963 boobee moo gën foofu lii ñuy caxat-caxatee di ko laal yàq dong lay def enquête yéenekaay enquête naka bu dikkaat ci éligibilité Ousmane Sonko le jeu n'est pas encore fait mbir ma defaguñu ko nag ndax Ousmane Sonko moomee dana mën a falu am den lu mu ci doon yéenekaay bi dikkaat na ci lu bari bari nee na le cas Adji Sarr Ousmane Sonko nag mbir ma dara leeragut ca mbirum Mame Mbaye Niang waxi noppi thèse boobee nag am na ñaar yoo xamante ni taxaw nañu tembe kon mbiru Ousmane Sonko bu nëgë ni dara leeragut ci li leeragul kay ci bopp Macky Sall mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ay risque nag doon choix imposé maanaam choix boo xamante ne boo moytuwul dañu ko imposé ci jamono jooje présidentielle 2024 keneen soobu na ci langa di Anta Babacar Ngom moom nag nee na fi mu toll nii bëgg na jiite réew mi ki bëgg a jiite réew mi naka ci atum 2024 naka l'exclusif yéenekaay mu ngi koy fësal Amadou Ba li na le profil idéal pour rassembler les Sénégalais ab laaj la woo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo fësal di candidat Benno Bokk Yaakaar ñu bëri nag jàpp ne fi mu toll nii Amadou Ba mën na jiite boobu la coalition di Benno Bokk Yaakaar ci jamono jooje yéenekaay bi di Tribune ne bateau de Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii nag weng na PS ak AFP nag ci jamono ji boo moytuwul ci naufrage boobee daan ci bokk suux dëgg lañ nar a def ndax son nañu naka di continuer di dem naan rek dëkkee naka li nga xamante ni ci yóbbaale ma nee na nag amul leen loo xamante ni des na ci gato gi ci Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi naka xëy na samp ab laaj ne fi mu toll nii PS ak AFP boobu boo moytuwul naka danañu diig ba yegg ci biir ci réew mi nar na neex de ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg